téléspectateurs yëpp di leen nuyu bu baax di nuyu Buzz borom TV waaye di nuyu Abdoulaye Diakhaté bu baax a baax borom production di nuyu responsable politique fële ca Bambilor Abdou Diouf Diop président lay ziar bu baax a baax borom Bambilor borom Sangalkam nee naa la mbër yu fa nekk yëpp yàlla jël salle de musculation 1 an ñuy entraîné Thiatou Walo mii ci la bokk Abdou Diouf mii salle bi dafa ñëw xale ya nekkoon gorom ak li ko wër yëpp gorom 1 gorom 2 mu yëkkati xaalisam jox borom salle bi bépp mbër bu fa nekk ñëw di entraîné 1 an yoo xamante ni moom moo ko fay ba Pouy bi ci la bokk loolu nag sàcc bu baax a baax ndax moom day jàppale loolu dafa la ñàkk jërëjëf Abdou Diouf ñoom mbokk yi comme la ni ko doxalee léegi rek waaye ñu ngi nuyu Amadia borom Catalina King Boisson sunu père Ba la ménagère de tous les temps xale bi mooy Thiatou Walo di champion di daanaan jaati loxoy Yékini Senior jaati loxoy dem si yàlla sax Brise de Mer numéro 1 moom la ñuy woowee borom ñaari dëkk yi day waree Walo day waree Kër Massar waaye day waree ki nga xamante ni mooy Grand Yoff Abdoulaye Diakhaté gis ko muy mobiliser di xeex di bëre mu def ko 2e combat spécial waaye kan la ko booleel pape nga xam ne ku mu bokkal fédération mi ngi koy bàyyi xel bi mu demee Maroc tukki waa Gorom dañ koo mere ne ko da ngaa am cër ci làmb ñëwal jël li nga moom président toog waxtaan ak moom ne ko say rakk a ngi fi say borom ak fi ñëwal nga jël li nga moom ci làmb mu paas ñëw toog di entraîné di ànd ak ñoom jëm seen yi ba tey combat bi fekk ko fi Abdoulaye Diakhaté taxawal ko ndax nee naa la lii rek grand combat la woon ba def na tey ñu boole leen gis nga li Pape Pouy fekk gis nga Thiatou Walo lu fekk dañ leen di bàyyi ñu nuyu mbokk àdduna wax lu ñuy waaj lan la ñuy nar ndax combat bi bu ñu amee loolu mu daanu ko ko def. asalaamaaleykum. ñu ngi leen di nuyu ak sa sant ñu koy feneen yëpp sama mbokk yi bëri na journaliste yi parce que tey bu si journaliste yi loolu moom lañ ko bàyyi xel ni incha allah dinañ ko seen wàccuwaay waaw di sant sama yaay bu baax di sant sama yaay di sant sama papa bu baax parce que dañu maa jàpp dañu taxaw ma doomu bëri moom maa ngi bëri de ci sàmm ak Serigne Ba